salaamaaleykum sëñ Macky Sall Amadou Ba Alaaji Bougane Gueye Dany ku ne xam na ni depuis 2012 ba léegi maa ngi ànd ak yéen fu ngeen xeexee ma xeex fu ngeen jooyee ma jooy lu ngeen woote ma dem mais dem naa ba xool nag yéen nag neexu leen a jàppale. waaw fii laa toog léegi di gis li xew kii Dakar Arena li Ousmane Sonko woote ma toog fii sama xol bi di jeex di gis image yi xam ne lii moom may yàlla la wax dëgg fa neex yàlla moom man ànd naa ak yéen ba fi ma mën a yem fii nag laa yem damay démissionné bëgg a nekk patriote parce que daa mel ne patriote yi kat ñoo yor réew bi fii laa toog di gis image yi am Dakar Arena sama xol bi di jeex sama xol bi di bon ma gis kii waa ji naan Seydina Ousmane Sonko ak lii daal may yàlla la wax dëgg fa neex yàlla man moom damay démissionné moom léegi ku bëgg a nekk patriote nag ngir yàlla aidé leen ma nan lay def man moom léegi maay